man mosuma gis baykat bu ne dañuy grève mosuma dégg baykat yu ne dañuy manifester. asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum adduna wi ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax encore une fois di leen wax ngeen continuer di abonné te ngeen di activer cloche bi waaye ngeen di partager vidéo yi. mbokk yi tey dañuy ñëwaat encore ba tey ñu ngi ci mbay mi waaye vidéo bi tey day spécial de ndax lan ba léegi ñu ngi jooy mënuñoo noppi baykat sonn nañ de président Macky Sall monsieur le président baykat yi ñun baykat yi sonn nañ ñun baykat yi sonn nañ suñ jamonoy maame lañ naan bayee ba léegi moom la ñuy bayee fas nag mbaam gëlëm kañ la ñuy tàggoog moom mel ni tubaab bi wala ñu wàññi wala mu wàññeeku sax quoi tamit tuuti mënuñu am ci tracteurs yi man de yaakaar naa ni commune bu ma nekk nii commune bii ma nekk ci commune bi ma nekk fii ci Casamance tracteur dégguma village bu ne am nañ tracteur ci nguur gi la jóge dégguma ko fi te commune bi 58 villages la 58 villages amul village bu ñu ne machine bii nii tracteur bi ci nguur gi la jóge bu fekkee ne sax am na tracteur boobu bu fekkee am na tracteur man gisaguma ko est-ce que kon loolu luy suqali mbay la te ñu ne mbay maanaam dafa bokk wala mooy li nga xamante ni mooy luy développé am réew mais du mbayam Sénégal mii de mbayam Sénégal mii du développé Sénégal bu fekkee ne moo ko war a développé te suñu gouvernement yi jàppale wuñ baykat yi ci matériel wala ci engrais urée lu ñuy soxla seeni tool yi jàppale wuñ leen ci kon mbay mi nan lay développé nan la mbay mi di développé président Macky Sall moom est-ce que xam na sax moom maanaam baykat yi coono bi ñuy dund dama yaakaar ne président Macky Sall information baykat yi des na see xam dara de. monsieur le président engrais ren nee nañ mu ngi jar 20 000 25 000 21 500 baykat boo xam ne ñu ne Sénégal bay dundee la ñu xam bay dundee bay nga nawet bu wàcc jaay nga gerte nga am jënd nga ci ceeb dugub da nga am moom ngay def cere di ci reer di ci ndékki ceeb bi nga yaañee kooku bu nawet bi ñëwaatee lan lay jëndee engrais bu fekkee ne yow bay nga gerte bay mboq bay dugub ñetti mbayaf yooyu rek ñetti mbayaf yooyu kese léegi bu ci nekk nga bay ci ay hectares loo koy engrais pour nga am loo ko engrais il faut nga dem banque jël leb fa xaalis te xaalis boobu noonu ña koy lebi xam nañ ne xaalis boobu noonu maanaam ñu jéggal ma ci kàddu gi dafa xaw a araam boog dafa araam sax la ñuy wax parce que naa koy dégg si saa si ñu ne boo demee banque leb fa la nga cay teg noonu dafa araam si yow mi ko nangu dafa araam tamit si ki nga xamante ni moom it moo bëgg nga koy joxe waaye léegi bu fekkee ne yow ñàkk pexe moo tax nga koy def nag comme l'islam may nañu maanaam boo xiifee bay bëgg a dee boo fekkee aw meddi si àll bi l'islam may na la nga lekk ko wala nga mar bay bëgg a dee boo gisee aw butilu sànga l'islam may na la nga naan ko kon kanaa ñun baykat yi kon dañoo toll foofu noonu moo tax ñuy nangu loolu noonu est-ce que baykat yi ñun baykat yi est-ce que ñun xam nañ suñu ministre bi kan la kan mooy suñu ministre agriculture
ministère agriculture kan la fii baykat yu bëri fii boo leen tàlloon micro di leen laaj kan mooy ministère bi xamuñu ko de xamuñu ko musuñu ko gis wala musuñ ko dégg sax boog bu fekkee ne yow dañ laa def ministre agriculture te jegewoo baykat yi xamoo seen jafe-jafe xamoo seeni tawat seeni jàngoro xamoo ko maanaam yow lan nga leen di jëriñ campagne jot nga dugg ci àll bi naan usine bi am na nangami ton ak fa yu taxaw yu war a wàcce nañ fa nangamu ton am na camion yu jóg ci àll bi loolu dañ laa tax ñu soxla la avant loolu lañ la soxlaa ñun avant loolu noonu lañ la soxlaa avant loolu mooy lan commune nangam dugal nañ fa nangamu tonu ceeb nangamu tonu gerte nangamu tonu dugub nangamu tonu mboq jiwu yoo xam ne séddale nañ ko pour gars yi ji ko dugal nañ fa nangamu tonu engrais gerte engrais dugub engrais mboq engrais ceeb dugal nañ ko fa pour gars yi mën koo def seeni tool mais yooyu noonu yëpp defoo ko ba pare campagne jot nga dem taxaw sa usine ba ñu dëkkale seen i journaliste yi dëkkale seen micro nga naan baykat yi kat ay jàmbaar lañu ren ma macha allah nawet bi baax na récolté nañ nangam te yow baykat it bañ nañ def ba récolté sax yow xamoo ko xamoo nan la ñuy def ba récolté xamoo ko nañu bàyyi naxante bi te liggéey nañu bàyyi naxante bi te liggéey dégg nañ fi ñu ne Macky Sall dafa jël ay milliards ay 17 milliards xaw ma 18 milliards ne da koy defee day kër ne si Ndakaaru njaay ba leen na le béykat yi nekk fii di sonn di torox amuñu engrais bu ñu def seen tool yi amuñu urée bu ñu def seen tool yi amul matériel bu ñu bàyyee nga jël ay milliards di ko def si corniche bale béykat yi gis nga bu ñu doon gis seen bopp si nguur gi bu ñu doon gis seen bopp si nguur gi konoon Sénégal avancé na bu yàgg wallaahi Sénégal avancé na seen xool yi bu ñu doon sedd si gouvernement bi konoon na avancé na bu yàgg mais malheureusement comme dab rek ña fi daan jaar amul dara loo xam ne sensé na ko bu fekkee ne bu terat ñëwee ñu ne prix gerte tëral nañ ko 250 wala 225 wala 210 moo xam lu mu doon chinois bi jógee fële na day jëndee 350 wala 300 commerçant yi taxaw fële bëgg ñuy ray ak bëgg ñoo fatt ak ñii chinois yi dañoo bëgg yàq campagne bi xam nga di jël suñu gerte yi di ko génne réew mi te yow maanaam yow prix ba gouvernement ba taxaw tëral sax yow nangoo koo jëndee te bu engrais bi génnee nga dem jënd engrais bi sa usine ba ñëw di ko jaayee baykat loo xamante ni tegoo ko fenn yow da ngaa bokk si ñuy développé kon mbay mi est-ce que ma ne président Macky Sall lu ñu lay ñaan mooy que ne suñu xam naa dañuy sonn rek mais suñu vidéo bi xam nañ ne doy ko si jot suñu ministre bi nii nekkul ko si jot waaye foo ñu wax suñu doléance foo ñu def suñu devoir ndax kat dañoo bokkoon si ñi la fal kon bu ñu amee lu ñu métti si réew mi dañoo bokk si réew mi bu ñu amee lu ñu métti dañoo war a taxaw wax ko man mosuma gis baykat bu ne dañuy grève mosuma dégg baykat yu ne dañuy manifester mi ni ñu bokkul ci réew mi daal maanaam dafa am ku mu ndey ak amul ku mu amul ndey wala sénégalais bi ci kaw ak sénégalais bi ci suuf wala ndakaaru njaay rek léegi nag mooy sénégal nag ndakaaru njaay kanaa xamoo ne posé wul mu ngi mel ni aw daalu carax nga teg ko ci digg néegu 4 mètres carrés nga jël benn daal teg ko fa daal carax woowu la muy posé sa néeg ba ndakaaru njaay sa posé wut ko ci sénégal ñu bëgg a jël lépp yéemale ko ndakaaru ñu yoon dañuy décentraliser di génn yenn kii di leen yóbbu si jëm ñaaw si ndakaaru la rek ministre bu nekk dañ koy jël yóbbu ko fa mu gën a jege
ministre mbay mi ngeen yóbbu ko Ziguinchor wala ngeen yóbbu ko agriculture mi ngeen yóbbu ko Ziguinchor wala ngeen yóbbu ko Kaolack mu gën a jege baykat yi bu ñu amee soxla si moom dem fa. léegi man bu ma soxloon ministère bi jógee fii sama dëkk sama village nekk sa digg Casamance ma jógee fi naan damay lëfër yi ba Ndakaaru Njaay pour dem ministère ba man fa am 5 surtout du ma te du ma ko mën a gis ah léegi mu nekkoon fi sama wet nag mën a xëyee sama kër dem yendu ji fi mën koo gis loolu gën a yomb ñu jël ko yor wàllum sàmm gi yëpp ko fële sa Fuuta wala fa sàmm yi ëppee ñu yëpp ko bu ñu amee soxla ju dem fa moom mu gën leen a jege ba bëgg a jël lépp yëpp yemale ko Ndakaaru Njaay mu ne Ndakaaru Njaay rek mooy Sénégal maa ngi jéggul bu baax si kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah